léeboon amoon na fi bi mu amee yéen a ko fekkee. yaa wax ñu dégg. wax ji nag xëy na après dina gën a bari parce que fii yombewu la wax mais li ñuy jàpp mooy man tey génn naa tribunal bi li ñuy jàpp mooy man maa waxoon ni que Ousmane Sonko bu indee rapport laa wax dégg naa leen ñuy naan ay rapport IGE lay la ngaa mook rapport bépp rapport bu mu indi muy bu IGE bu IGF bu OFNAC bu Cour des comptes bépp rapport. Every word I move so descriptive like an adjective. I got a vendetta against people who patented being negative when you should be getting after it. I got facts over tracks, listen that spitting slow, spitting fast. I can roast, I can gas, think I'm okay at last, but I don't know if that can erase all the past and the pettiness. A reflection of the emptiness, hilarious. You think you're worth my time, you're delirious, mysterious, because you hide behind a fake exterior, inferior. You know I'll always be at your superior. Get off of me, this ain't no humble brag. I want you to hear words, you can say them back. I want you to feel free from the chains at last, and to believe in what you got, it was built to last. foo xalaat nëbbatu na ko gisee woo na ko mu ne ko maa ngi sama kër mu ñëw këram woowaat ko maa ngi sama siège mu ñëw siège mu woo ko donc nga bàyyi wër-wërloo bi yàgg Sénégal If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up.